mbirum Sonko Aminata Diop diggam ak Lat Dior Diop ñu doon laaj lan moo leen boole woon. kon Sonko Aminata Diop bu ñuy nettali histoire am dañu koy dalee ca ndey ja ak baay ba moom Aminata Diop moomu nga xam ne moo nar a jur Sonko laataa Sonko di juddu diggante yaayam ak ki nga xam ne moo di baayam fa la ñuy tàmbalee. Aminata Diop moomu nga xam ne moo jur Sonko ñi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Yoof booba li ëpp ci séet yi dañ ko waral ci fas togg ko moom la ñuy wax togg boo ni togg nag suñu mbokki njóobe ni yaakaar da ngay jël def ci cin li waaye togg mooy fas wi nga war nga am koo teg ca gannaaw baa nga teg ko ci kanam loolu mooy togg mu ngoog ñoo dañoo toggoo xam nga toggoo gi nag wala ñaari lu miin a wax daal di koy dagg laataa ñu wax toggoo ñu far wax rek togg waaye daal libaas mii nijaay Daawuda moo togg séet bi te mooy Aminata ci bi nga xam ne jul nañ timis ba noppi jóge nag Yoof jëm si nag dëkk bi nga xam ne mooy Tayba Njaay bi ñuy dox nag te diggante booba léegi ni mu mel nga xam ne boo dikkee ba mbir te mooy mbir ndaw di sundumal nag foofu nga xam ne moo di jandeer dëkk Mbay Ja Jóob mi ñu xam ci wàllu bëre daan ko gaynde ak jandeer gi booba diggante boobu yëpp daanaka ba guy jamaa ba nootoo jabaas ab àll la booba nii mu mel léegi melu ni nga xam ne booba till yéeg bukki yéeg yëpp fi la ñuy fare bi ñu dikkee nag ba nga xam ne ñu ngi dëgmal mbir ndaw ca la nag génn ak till daal di tiit nag jaar ci kanam fasu libaas wi fas wi tag mu ngeen ko déggee mooy yëkkati ñaari tànk kanam yi téye ko ci kaw nga xam ne li nekkoon ci li waroon ci kawam day barastiku ba mu defee loola nag moom fas wi ndax till gi ko tiital léegi teg gi nuxura gi dagg teg gi daanu libaas ak Aminata séet bi ànd daanu Aminata ak libaas ànd daanu tegg daanu fële libaas daal di jóg karkaral fas wi ñi mu àndaloon am na ca ñu jiitu ñoom yëguñu loolu ña ngay yëgle ji ne séet baa ngi ñëw nga xam ne libaas rek ak genn gawar maanaam benn xaritam ñoo desoon waaye ñett ñi la ñëpp dañoo jiituli ñoom Tayba Njaay ngir di xamal waa Tayba na leen séet baa ngi ñëw nañ ko xaru moo tax bi daanu bi amee ñoom fekku leen ko waaye libaas ak kenn ki mu àndaloon tam waru fasam ñoom karkal nañ fasu libaas ba jàpp ko ñëw taxawal ko takk ba mu dëgër léegi ki mu àndaloon na ko libaas mu ne ko naam mu ne ko yaakaar naa kat damaa war a dem Tayba Njaay yëgal leen leen séet bi du mën a ñëw tey suba lay ñëw ndax diw ak diw ak diw dem nañu te xam nga ne ab séet bu daanoo day delluwaat fa mu jóge woon kon da ngay dëpp àndaat ak Aminata Diop ngeen fanaaniwaat Yoof man ma dem wax ak waa Tayba Njaay ne leen séet bi suba lay ñëw ba ñu waxee loolu nag Aminata Diop moo jëkk a tontu moo ko ne waaw nijaay libaas mu ne ko naam mu ne ko li mu wax de yàgg naa koo dégg naam waaye dafa am lu ma ne bëggoon a ñaan su ma ko mënee may libaas ne ko lumu mu ne ko man damaa xam ne sama baay ñaanal na ma te sama liggéey bi yaay xeebu ma ko te it sama baay jàngal na ma alxuraan ba xam naa ne yàlla rek kay yàlla du yàlla te lu am yàlla te lu baax su la taxee jóg lu la dogale yow jàppal ci lu baax la te xam ne loola lu la yàqal lay doon ma bëggoon nga jël teg bi jël déele ji laltaay ba mu jeeg nga jël teg gi yan ma nga jël bagage bi womat fas wi nu dem ndax man
sama baay daf maa yebal na ma demal seeyi kon ci diggante bi du ma def lu dem seeyi waaye mënumaa walbatikuwaat dem naan sama baay fas wa ak ti la ko tiital ba dañoo daanu teb seet bu daanu day dellu man loolu gën a lu libaas na teg xool xarit bi na ko li mu wax day dadi ku ko teggi wax yàlla ndax yàlla nee na lépp mën a lu am mën a te lu baax a koy fay te gannaaw nee na moom baayam da koo ñaanal ñaanu waajur mën na lu ne gannaaw wax na loolu nan def li mu wax jëlal teg gi waaye bul ko yan jëlal teg gi jox ma uuf sama kanam nga jël ko moom jox ma uuf ko te yow gannaaw fas wi doo ko waraat nga womat fas wi ma jiitu nga topp ma teg ci bagage bi mu ne ko nañ def noonu mu daal di jël Aminta Jóob moom xarit bi daal di koy teg ci kanamam daal di jël nag teg gi teg ci kanam ci gannaawam takk ba mu dëgër mu jël nag bagage bi teg ca fasu libaas bi nga xam ne moo toggoon seet bi libaas téye ci kol yéeg fasam jiitu xarit bi topp ci ñu ngay dem ngi topp guddi gi loola boo doon xayma di ma laaj ban waxtu la dama naan la ay boor yu 8 heures mooy la ba 5 heures du matin ñu soog a agsi nag Taïba Ndiaye bi ñu agsee fekk ne waa Taïba Ndiaye ñëpp ne gorom doonte nag ñetti fan lañ am ci àll bi kenn du buuse fa nga nekk ndax lu tax kiñ jili jaral na leen ko te mooy Aminata waaye Daawuda mi nga xam ne mooy borom këram it jaral na leen ko waaye Libaas Njaay mii seen goro it jaral na leen ko ba tax na Taïba Ndiaye gépp dañoo regroupé nekk ci benn barab ci buntu kër Libaas Njaay di xaar seet bi ne tuuti rek ñu dégg ñuy sar xolle ñu dégg nag fasi ñuy ñëw ñu xam ne kon seet baa ngi ñëw ñu daal di ne xajal leen seet bi lii ñuy wax xaxar góor gi libaas dafa waxoon ñu jiitul na leen bu ngeen demee nee leen xaxarkat bu fa nar a xaxar bu ma ko fekk ba tax na kenn tëggul kenn sar xollewul kenn wëyul ña fa nekk di ay góor seen kurus la ñu yor di def ay salaatu ala nabi góor ñu yor ay kaamil di jàng alxuraanil karim jigéen ñi dañoo muuru toog di xaar seet bi ba 5 heures du matin seet bi soo ko agsi bernde yi nag naka la agsi ñu tàmbali koo joxe xeetu bernde bu nekkit nag li addis bi ko waxoon kon ne o yukrimul day fa isa atikumoo dikkal na Daawuda na ngeen ganale gan bu leen ganal see loola nag tax na mbooleem ña nga xam ne ñoo nekkoon ay gone yu jigéen ca tund wa kenn ku nekk la nga doon ñaan mooy boo sëyee yàlla na nga am ngan gu toll nii gi Aminata Jóob am ngan nga def juróom-ñetti fan coow li jàpp kaw jàpp suuf diggante Taïba Ndiaye ba nootoo guy jamaa ba kër yaa xam ba keroog ngay dem ndaam jandeer nja bal sand jogob mboolem dëkk yooyu yëpp mbooloo mi dañuy fàqeeku di ñëw bët bu set ba juróom-ñetti fan yi mat te lu mbooloo ma bari ñam ñi fa lañ koy bàyyi ak naan yi ñuy soow nag ngan nga at ñu naan ngan ak Daawuda gi mu doon ganalee soxnaam si day mësu fee am ñu ne déedéet dootu fi amit nag ndax fa tabarakallaahu ñu ne Daawuda daa baax de ñu naan dégg naa soxna si noonu la mel de ñu ne aka jàng alxuraan aka maandu ñu ne moom kay exemple la ba ñu ganalee ba ngan nga jeex ba nga xamee ne góor gi Seega Njaay dajale nag waa kër ga di waxtaan ak ñoom di leen xamal nag li muy bëgg ñu téye ko nag Aminata dajale ak njabootam dénk leen waxtaan ak ñoom ba noppi Aminata daal ne ko bàyyi Seega mu ne ko naam mu ne ko man dey dinaa tuuti fi sa kanam sax jël kàddu waaye dafa am lu ma bëgg koo ñaan Daawuda mii di sama kilifa ci sa kanam su ma ko mayee nga xam su ma ko maytut nga xam ndax moom laa ko jëkk a ñaan
nga ne léegi tubaarkàlla bég naa ci samay bokk bég nañ ci ñi àndoon ak man bi ñuy sëy si it mbég nañu mbég moo xam ne ñu ci bari mën na maa wax ne dañ doon jooy ndax mbégte ndax as gor boo ko terle yaa ko moom ndax gor du yebu ci ñaari kër guñ koy joxe ak guñ koy xañe kër guñ koy terale ak guñ koy toroxale giñ koy terale du fa sawar ndax gor daa baaxut ba bu set mu naan jërëjëf ku dul yàlla dañu du taggaate te gor du taggaate du tagg morom du sawarit nag ci kër guñ koy toroxale ndax gor mën naa wàcce boppam waaye bëggul ko wàcce ba tax na am naa mbégte mu toll ni bëgg naa su fekkee ne mën nañ ko ñu may ma benn bis bu ma woo sama moroomi jéeg yi ma fekk ci Taïba Ndiaye defal leen kafek jéeg ndax ab jéeg bu sëy cib dëkk fekk fa ay moroomam daf leen a war a teral ma bëggee na jox kafek jéeg ba noppi jox leen nag sëriñ ndax sëriñ ba ma indi boobu ba léegi maa ngi ko denc joxe gu ma ko te aw wogg bu yàggee day yàqu li laa bëgg a ñaan sëñ Daawdu nag gees baay bi góor gi Seega Njaay mu ne ko may naa la ko Daawdu nag gees soxna si ne ko Aminta mu ne ko naa mu ne ko loolu nga bëgg may naa la ko mu ne ko kon nag damaa bëgg bu àllarbaa mboolem jeeg bu nekk Taïba Njaay bu àllarbaa ci tàkkusaan nga ñëw fii wuy si ma damay tàngal kafe jeeg bëgg leen jox sëriñ ñoom jeegi Taïba Njaay